boo xam ne lam bëgg yëpp dana ko am waaye du ko lor tamit nga xam ne day ànd ak kaaraange maanaam mooy baatu la yastaxlifannahum moom lay bind 1015 nag boo ko déggee lim bi mën naa bari waaye baat bi kiiwul mën nga ko bind même pas 30 minutes nga bind ko 1015 la yastaxlifannahum boo paree nga bind in kaanat illa sayhatan waahida fa idaa hum jamii'un ladaynaa muhdaruun 70 fois nga koy bind maanaam juróom-ñaar fukki yoon nga koy bind bii junni ak fukk ak juróom nga koy bind léegi soo paree da ngay baxal ndox ba mu bax maanaam boo ci defee saafara da ngay baxal ndox ba mu bax léegi nga def ci lem maanaam lem nga ciy def ak suukar ak timin mooy bérwél ngel moom nga ciy def léegi soo paree nga sangoo ko 21 jours maanaam moom nga koy sangoo li wax leer na ok maanaam la yastaxlifannahum ngay bind 1015 soo paree nga bind aaya bi 70 fois boo paree nga baxal saafara si ba pare nag mais kii bi doo ko baxalaale suukar si ak lem ji ak yi boo ko baxalee ba pare nga ciy def lem ji ak suukar si ak timin ji moom nga ci moom bayre bu am solo la mais dafay ànd ak kaaraange moom leer na ok comme mu des bii nii mooy taxit kawkabi bi lismi nuuran wa bahjatan mada dahri wal ayyaam yaa nuuru jaljalan ci barhut la nekk mais bépp mbooloo mooy dem wala ci yenn ndaje yi maanaam nga xam ne peut-être da nga fay soxla yenn poste yi wala dara maanaam chaque suba ñeenti yoon rek nga koy jàng ñeenti yoon rek maa ngi ko jëkk dégg ci seen cheikh laa ko dégg woon fan yooyu daanaka yaakaar naa ñaari semaine lañ ci teg corona bi ñëw ñu tëj maa ngi ko jëkk dégg ci moom waaye lu wér la moom lu wér a wér la moom ndax man daan naa ko jëfandikoo lu wér a wér la moom maanaam chaque suba moom nga koy jàng ñeenti yoon rek nga koy jàng wala booy génn sa kër ñeenti yoon rek nga koy jàng maanaam taxit kawkabi bi lismi nuuran wa bahjatan mada dahri wal ayyaami yaa nuuru jaljalan maanaam li muy firi mooy taqit yàlla na nga taal kawkabi sama biddiw bi lismi ci aw tur nuuran mu nekk leer wa bahjatan mu nekk ab taar mada dahri diirub jamono wala ayaami ak bési yaa nuur yow aji leer ji jaljalat nag ñii ne nañ siriyaani la ñii ne abraani yàlla waaye ci turi suñ borom yi la ci ñoom seen làkk waaye lu wér la moom lu wér lu am solo la moom bayit bii nii leer na fii nag xam naa li ma bëgg a wax rek maanaam ñu bare bari xëy na li leen di lor ci daara ji may amin wi day yomb moo tax ñu bari mën nañ koo ñàkk a respecté waaye sëñ bi fi jëkk jàngale ci kii nu mu code la xaw ma am na lu mu wax ci suratu yaasin am na lu mu ci wax moom lu wér la moom loolu moom lu wér a wér la mooy comme taal nit wala samp nit ak yooyu noonu mooy mubinam yooyu mu wax noonu am na ci ñoo xam ne it danañ ko boole ba tey ak bayit bii nga xam ne buñ agsee ba ci mubin gi ba war a taal maanaam bu ñu waxee seen soxla ba pare dañuy jàng bayit bii ëf ko ci beneen bi door a taal muy bayit bii nii li ma bëgg wax leer na maanaam bu ñu agsee ba ci mubin bi dañuy wax bayit ba wax seen soxla pare dañuy wax kii bi bayit bi taxit kawkabi bi lismi nuuran wa bahjatan mada dahri wa bahjatan mada dahri wal ayyaami yaa nuuru jaljalat fii mada dahri wal ayyaami yaa nuuru jaljalat
ah moom lu waaw loolu kay wér la maanaam loolu moom yàgg na ci kuy liggéey tur yàlla wala kuy liggéey kurus maanaam yow yaa xam sa objectif ak li la tax a jóg waaye saa su nekk moom boo ci liyee moom bu maanaam li lay wan ne yaa ngi ci yoonu moom yi lay gàllankoor maanaam yi ñëw daal te bokku ci masalan lu mel ni jigéen ñeeg yeneen yi yàq ak yooyu moom ñaare danay faral di waaye yow da nga xam ne bokku ci daal da cee jaar waaye bokku ci taxulaa jóg boo defee yàlla suñu borom mën na laa musal ci lu bare bare ba tey ba ci baat bi tamit mooy laa yastaxlifannahum moom li nga koy bind moom daa xaw bari baat bi moom bu fekkente ne comme par exemple nit dafa ñëwoon bëgg nga fal ko wala dara moom da nga koy bind 12000 fois nga koy bind waaw koo xam ne dafa bëgg a fallu 12000 fois nga koy bind bu ko defee moom mu koy sangoo waaye teewul yow mi nga xam ne yaa koy ñaanal da ngay wér di baat bi tamit 12000 fois moom doon koy wér di wala tamit 12000 fois moom lu am solo la ci wàllum yëkkati nit ak fal nit moom baat bi moom ba tey ci wàllum mettit ba léegi maanaam ay yaram yu metti wala dara yoo xam ne day metti daal moom baat bi ba tey lu ci am solo la ba tey ci bëñ moom bi baat bi masalan koo xam ne bëñum day metti maanaam nga jàng ko 70 fois maanaam 70 fois nga koy jàng masalan bu bëñ bi dee metti fi bëñ bi di mettee ngay teg sa loxo jàng ko 70 fois boo ko jàngee 70 fois yàlla suñu borom mën naa def mu sedd la yastaxlifannahum bi maanaam da ngay maanaam fii metti day teg sa loxo waaw di jàng la yastaxlifannahum 70 fois waaw waaw yàlla suñu borom mën naa def mu sedd maanaam baatub la yastaxlifannahum daam xam naa nag kii la moom pare xam naa nag gàttaay bi ak yooyu mooy tax ñu bari duñ ko waaye lu ci affaire yaram yi metti ak yooyu moom lu ci am solo la moom baatub la yastaxlifannahum bi pont macha allah maanaam lii bayit la mu ngi nekk ci barhut maanaam comme ci barab boo nekk bëgg ñu respecté la fa wala ñu fonk la fa wala bu dee da nga fay bëgg dem ba jiite fa yenn barab yi danay kii daal dana fay am solo lool. masalan soo ko doon jàng comme sama mbokk yi masalan ñoo koy jàng comme sama mbokk lébi yi Dakar xam nga kër boo gis kër la boo gis am na xam boo koy jàng fekk xam rox bi da lay dina leer ba nga yëg ni voyage parce que mënu nga jàng léegi nee nañu xoolal pajat ku koy jàng boo ko jàng
boo jullee fajar bi daan ngay julli suba jàng ko 40 ans. waaw moom tamit kaw ko. 41 waaw boo buggee raw sa maas. mu ne boo bëggee raw sa maas di ko jàng 41 saa boo jullee fajar bala ngaa julli suba moom loolu la ci wax. ay kii bi boo koy jàng da ngay jàng ñaari sax yaa gaam yaa xaadi yaa kaafi yaa xaadiru yaa kaafi yaa xaadiru yaa kaafi yaa xaadiru yaa kaafi yaa xaadiru yaa yaa xaadiru yaa kaafi yaa qaadiru ok macha allah xam naa daal moom li ma ci mën a wax daal mooy mu ne ko li ma ci mën a wax daal mooy te mën koo seere lu maanaam daara ji man gis naa fi ñu joxe fi ay secret yoo xam ne nga am ko ci mu yomb waaye da ngay dem ci barab di fa sàkku secret wala dara xaalis bañ la fay laaj da nga naan léegi nit ñëwewu ko te da ngay ñëw ci daara ji am ko gratuite xëy na nag yomb gi muy yomb moo tax duñ ko fonk lool ñu tëje bi muy Muhammadu Rasulullah maanaam laaya alxuraan bi muy Muhammadu Rasulullah walazina maahu ashiddaa'un alal kufaar ba aaya ba jeex aaya bi maanaam boo ko xoolee ñaar fukki miim ak ñaar moo ci nekk ñaar fukki miim ak ñaar moo ci nekk ñaar fukki miim ak ñaar moo ci nekk ci koo xam ne day sàkku bayre wala wërsëg wala mbooloo aaya bu ci nekk wala miim bu ci nekk day def nii zuyina linnaasi xubbu alam nashrah bu def fii mu ko defee mu def fii adadul xalaayiq leer na alam nasrah laka sadraka maanaam Muhammadu Rasulullah walladina maahu ashiddaa'un alal kufaar ba mu jeex léegi boo xoolee alam nasrah ñaar fukki baat la ak ñaar joué na ba léegi moom it ñaar fukki baat la ak ñaar léegi boo bindee aaya boobu ba mu jeex mu nekk ñaar fukki miim ak ñaar léegi miim goo ubbi da ngay bind fii benn baat comme alam nasrah laka sadraka ba mu jeex boo xoolee fa ida faraxta fansab ja mooy mujj ca miim gu mujj ma abit mooy mujj ca miim gu mujj bu ko defee ngay dugal fii lim bi seen maanaam diggante alam nasra ji ak zuyna moom ngay dugal lim bi moom nga ciy dugal léegi soo paree nga defaat ci moom tamit xorom lay àndal ak parfum ak suukar waaye dañuy wax ne nag beneen bi muy àndal deru bukki da ciy bokk waaye dañuy wax ne boo amul kaaraange mën ngaa yem ci ñett yooyu bañ cey def ba deru bukki wala boo wër-wër sa kaaraange moom lu am solo la ci koo xam ne dafa nekk ci barab bëgg mbooloo mi di ko wuy si moom noonu lay demee mais nag day dem ba aay bi jeex li mu wax leer na ok